jërë ngeen jëf mbokki internet yi mbokki téléspectateur LP Events TV mbokki seen leader TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax waaye mbokki réew mi ak bitim réew yàlla na jàmm yàgg ci ñoom soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na jàmm yàgg ci moom soxna maam Fatim Mbacke jumaa mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam mbokk yi yaakaar naa ni nag xew-xew am na yaakaar naa ni lu bees tàq am na waaye tamit retour am na loolu mooy lan li nar a neex li ñëpp di xaar li waa askan bi di waxtaanee li amateuru làmb yi namoon le retour de Dame Junior le retour de Dame Junior mbokk yi lu ko waral Ibou Afia waaye kan moo woote loolu ñu ne ko DG Lamine borom LP Events mbokk yi tey diwaanub Géejawaay laa nekk fas yéenee waxtaan ak Dame Junior fas yéenee wone Dame Junior lu bëri xew na ci ginnaawam waaye laataa muy demit am na lu mu fi bawoon mbokk yi loolee lan ñu jublu ci waxtaan bi Dame maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax di la dalal bu baax tamit fi nga xamante ne nii moom mooy LP Events TV ak seen leader TV. waaw Fallou maa ngi lay fay. di wax onze billah bismillah inna wala yàlla di nuyu sunu nday di nuyu sunu baay di nuyu samay xarit di nuyu samay baajen xam nga di nuyu tamit képp kuy sonn ci Dame Junior ñu ngi lay fekk fi nga toog jox la loxo di la wax ne Dame Junior ñëw na Dame amul lu dul géejawaay xam nga géejawaay tamit amuñu lu dul Dame tamit ñoom lay ndamoo di leen safoo di leen tiitaroo fépp fu supporteru Dame Junior tamit nekk maa ngi leen di bëggee maa ngi nuyu tamit sama xarit yi mosuñoo dem bàyyi ma musuma yàlla bu ma dem tamit bàyyi leen ayoo Fallou waaw. loolu yaakaar naa ni ñaan la te yàlla na ko borom bi nangu. gars yi Dame a ngi nii namoon ngeen Dame waaye nag indil naa leen Dame laataan loolu ma naan la bienvenue wala bon retour. waaw bon retour ak bienvenue lay doon wóor na sëñ Fallou ndax man namoon naa lii ndax nit ki moom foo dem si àdduna tukki neex na mais ñibbisee ko dàq yaa ngi dégg fu ma nekk si àdduna fii laay safoo fii laay ndamoo fii laay tiitaroo. yaa ngi sib dañoo demoon entraîné ji yaa ngi sib ànd jeeg suñuy mbokk dem nañ ba ñëw waaw ñu ngi waajalaat tamit ñun ak Ibou Afia saison déwén bi waaw ñu ngi si waajal bu baax instant yi nii. ok gars yi loolu mooy waxtaan bi loolu mooy waajal lees beeg lépp waaye Dame damay dugg ak yow ci tabaski bi ndax am nga xar. waaw tabaski bi mooy loolu ñun de dañuy jënd mère ak père rek buñ leen jëndalee rek ñun suñu jàmm wàcc na waaw mooy loolu noonu ñun moom waaw paa ak mère ak soxna seeg yooyu buñ leen jëndalee rek c'est waaw li si des moom tampi. mais xar yi ndax yomb na. non ren man moom waxaalee guma mais maam Cheikh moom yu muy jaay dafa seer maam Cheikh xurba moom yu muy jaay dafa seer xamaguñu nag mooy loolu noonu mais gars yi nañ wàññi xar yi nag jàppale borom kër yi xam nga dëkk bi dafa metti xam nga. dëkk bi moom waa ñëpp xam ne tamit instant yi fu mu toll ko waa dëkk bi dafa metti gars yi nañ jàppale gars yi wàññi xar yi xam nga mooy loolu noonu waaw loolu rek la ñuy ñaan ndax gars yi waruñoo jënd xar kese ay pombiteer ak sobleeg ya ca des yëpp ak xale yeeg mooy loolu noonu dëkk bi daa metti gars yi nañ jàppalante rek waaw mooy loolu. mu ngi noonu jàppalante dina am na te monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax waaye nag Dame laataa ngay dem voyage am na loo xamante ne nii nag da nga ko fee bawoon loolu moo la métti ba tax nga fippu dem voyage yi ji wala lan moo waraloon voyage yu Dame Junior ndax gis nañ bi mu fiy mujj si Siteu bu Ngor dafa daal di ñàkk avant Siteu Nandi Fall la woon mu daal di ñàkk mu am lu mu ameel waa Géejawaay ana Dame lu waraloon voyage. waaw loolu lépp bokk na si bañ gàcce tamit bokk na si xam nga bañ ku ma néewal doole tamit bokk na si Fallou su ma la waxee dëgg moom. sama dernier lamb yi sama life moo loo ma gën a metti sama àdduna waaw ndax nu mu demee la ko waa yaa ngi sëb ma ne ko ndax nu mu demee la maa raw Nelson Mandela je peux pardonner mais je peux pas oublier yaa ngi comprendre dëgg la nag ay jaar-jaar la xam nga ndaw day am ay jaar-jaar du ñàkk ko waa xam nga ñu ngi jël loolu lépp teg ko sunu ginnaaw xam nga di ñaan yàlla bu loolu lépp amati xam nga ñu xool sunu carrière bi nuñ ko jéem a sàmmee xam nga ba am si lu sunu morom yëpp am comme li Balla bi woote rek bàyyi nañ dagg sunu yaram léegi dañuy defar sunu yaram waa géejawaay lañ dëkk. ok Dame am na loo xam ne ni mu demee nag mu doon lu métti ci yow ak say supporters ñu gis ne tam mu jaraloon la génnatoo def interview génnatoo ci réseaux sociaux yi defatoo dara dagg bi daal di dem loolu nan la demee. waaw ànd ak samay rax rek di dem signature ba su ma leen gisoon ñuy def dara amaana du ma wàcc di wax mais damaa gisul ñuy def dara ñu bëgg leen a néewal doole looloo tax ma wàccoon di wax xam nga li siy xew lépp xew ci xam nga
fàtte naa loolu sax mais garaawul quoi looloo tax ma ne la sànq maa raw Nelson Mandela je peux pardonner mais je peux pas oublier yaa ngi comprendre jégal naa waaw la ca des lépp nag xam ne waaw loolu noonu lu waroon am sama life la rek nangu naa ko bu wér nangu ndogal yaa ngi comprendre di ñaan yàlla bu ma dellooti ci loolu yaa ngi sib di ñaan tamit samay xarit di leen wax ne aw ma lu dul yéen maanaam lu ngeen def dañ naan daam la te làmb léegi fi mu taxawee dafa metti yaa ngi dégg maa ngi leen di ñaan bu ñuy demati esaat nañ dem esaat ñëw bu ñuy demati signature nañ dem signature ñëw ndax léegi loo def sa mbër ma lay tourner wala benn affaire ñun sax duñu ay defkat mais raxambusoo yi ñoo bëri maanaam ay nit dañuy géege si yeneen secteur ndax ñun xamuñu ñu ñuy supporter ñëpp du waa Géejawaay kese ñu ñuy supporter dafa bëri mais maa ngi ñaan yàlla bu loolu amati yàlla bu ñu dajeeteeg loolu bu soobee yàlla sunu life daal dootuñu dalati bu soobee yàlla. ok loolu dootu leen dalati waaye tamit egg si biir Maroc nekkoon fan ci Maroc ak séance d'entraînement yi foofu nu mu demee woon ba gis nañ sax relation bi fa jot a am nekkin ba diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne ni moo di Sokh Dame Junior. waaw sant yàlla Maroc moom su ma la ciy wax duñ fi jógee waaw ba ñu jógee fii nii di dem suñuy grand frère waa Géejawaay ñoo ñu boole woon ak Ama Baldé ku si mel ni Balla Gaye ak xam nga dem nañu boole ñoo moom ñuy entraîné si moom. ba ñu demee tamit Ama daf ñoo jël def ñu comme ki mu bokkal ndey ak baay Sokh tamit def ma comme ki mu bokkal ndey ak baay ñoom Abdou Diouf fa ñoom Jibi Ñaa ñoom Ndaama yaa ngi dégg ñoom Zo yaa ngi comprendre ñoom Ambu yaa ngi dégg su ma limee rek damay jum ñoom Yaasin ñoom Aji boo yoo xam ne ñoom Mama boo yoo xam ne nii maanaam damaa ñëw foofu noonu mel ni man ak ñoom ay at lañ dëkk Fall Ama Baldé yàlla na ko yàlla fay xolam Fall Ama Baldé yàlla na ko yàlla fay xolam. Ama Baldé Fallou yàlla na ko yàlla fay xolam ñaata yoon laa la ko. ba muy ñetti yoon. Ama Baldé yàlla na ko yàlla fay xolam. lu waral lool. Fallou billaay wallaay amaana ba may dem ndax man fi ma dëkkee la quoi man Géejawaay laa dëkk non ali ma dunguru laay dundee du ma dunguru nit ba may dem samay xarit dañoo génn xaalis bu day jox ma dagg billet aller retour yor argent de poche sama xaalis mais bu fekkee ba ma demee foofu noonu ba may ñëw sama xaalis dara génn na si yàlla bu ma am dara yaa ngi dégg. Ama lu muy lekk laay lekk lu muy naan laay naan fu muy tëdd laay tëdd maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm lu muy yóotu si carrière am yëpp ñu ngi koy ñaan yàlla na ñëw matale ko ba mu jeex di ko ci ñaanal bu baax di ko sant di ko gërëm di ko kalaameek tamit waa Géejawaay yëpp di leen wax ne Ama Ba jàppale na seen mbër xam nga bëggul mu xiif bëggul mu mar bëggul mu def dara lu ñàkk fayda yaa ngi dégg maa ngi koy sant di ko gërëm di ko wax ni fu mu jublu yàlla na fa yow yàlla jublu maanaam li ko metti ci ginnaawam lépp yàlla na yem foofu noonu li si des lépp nekk lu neex loolu rek lañ koy ñaanal. waaw ok damay ñëw léegi nag si séance d'entraînement yi ndax gis nañ ay quelques vidéos yu jotoon a fuité entraînement yi foofu nu mu demee woon d'après Ama jàpp na ci lépp. waaw dañuy xëy ànd saal dem saal bu ñu xëyee 9h la ñuy dem saal wala 8h nekk fa ba ay midi 1h ñu ñibbi si nelaw ba 5h wala 6h dem géej 2 séances daal lañ fa nekkee woon. te waaw 2 séances yi dañ doon ko matale ba samedi dimanche daal lañ amoon noppalu yaakaar naa yaa ngi comprendre liggéeyi naan daal ba ñëw Fallou man waa Géejawaay laay waxal Fallou fii ma jëm nii man mënu ma kaa matale man kese yaa ngi dégg amay woo waa Géejawaay yaa ngi dégg man booy bu ndaw laa maa ngeeg fit maa ngeeg doole maa ngeeg capacité bu ma doonee mbër mais mbër kenn du ko def may woo waa Géejawaay di woo samay raq di woo samay xarit di woo samay am di jàmm génnewu ma kenn si lenn di leen wax ni man drapeau Géejawaay laay teewal nañ ànd boole xol yi jëli ji lu ñu war a jëli ji samay xarit yépp laa koy wax ak ku bëgg Dame Junior ku ne bii pa damaa bëgg ñu ànd ak man ñu làmb mooy defuñu affaire da bandi nekkatuñ si ay wax yu bëri wala affaire yooyu noonu ma leen di ñaan fii ma jëm nii man kese mënu ma kaa matale maa ngi woo sama xarit yëpp musuñu ma seetaan si dara mais fii dafay raw ndax Fallou noonu dañ maa sëqatal bëgg maa këppatal waaw te loolu laay bañ moo tax may woo samay xarit. maa ngi woo ñëpp daal. waaw ok mooy yoon moom nag xol bi dafa gaaw a tooy ndax waa Géejawaay dañ koo bëgg Dame actuellement nag waa làmb daa am lu ñuy xaar ci yow comme ni nga ko waxee waa Géejawaay am lu ñuy xaar ci yow retouru Dame Junior lan la mën a apporter waa làmb lan la mën a apporter Dame bu ko defee ma doog a yeggale ci Ama. waaw retour baa ngi nii Dame a ngi nii dem nañ taxaw dëgër ñëw te bu jaree génnaat dañ koy def instant yi ñun ak Ibou Afia la amagul date
saison déwén bi la moo tax man la maa ngi woo waa Géejawaay yëpp fi ma jëm man kese mënu ma kaa matale maa ngi fit bi maa ngi capacité bi maa ngi lépp mais làmb benn nit mënu koo matale maa ngi woo waa Géejawaay di ñaanal tamit Géejawaay ñu fi am combat ku su mel ni Lac de Guiers yaa ngi dégg yàlla na ko yàlla defal ndam Sa Thiès tamit victoire bu mu jógee ñu ngi ko si félicité bu wér yaa ngi dégg ak ñi ko si jàppale yëpp ñoom Jackson ak yeneen gars yëpp xam nga Géejawaay ñun benn bopp la yaa ngi dégg jàmbaar yi nañ xam ni jàmbaar lañ ñu ànd doon ay jàmbaar ñaamu ndaw ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal ndam yaa ngi dégg Lac de Guiers maanaam waa Géejawaay laay waxal ku waa ci Lac de Guiers ñun Géejawaay lañ dëkk comme li ma wax sànq rek ñoo raw Nelson Mandela mën nañoo baale mais du ñu fàtte li fi am na lu fi jot a am lépp mais Pikine feesal tirbinam te ñun feesaluñ sunu tirbin loolu gàcce la ci ñun yaa ngi sib maa ngi ñaanal waa Géejawaay yëpp di leen ñaan ne leen lu fi jot a xew yëpp nañ ko fàtte yaa ngi dégg ñu dëgg bal bi ñu dem stade ndax Géejawaay bu ñu dëkk sunu drapeau bu ñuy porter muy zone bu la loolu laay ñaan waa Géejawaay Lac de Guiers nag ñëpp a ngi sa ginnaaw di la xaar yaa ngi dégg loo daan def benn defal 10 waa Géejawaay gi yëpp a ngi sa ginnaaw xam nga lan moo indi fii lii yëpp faalu mooy maanaam nit da ngay gëm sa gox yaa ngi dégg maanaam mën nga séq ak mbër bu nekk jàmm sax mais maanaam mbër buy bëreeg sa mbëru koñ sax yow jàppal ni Géejawaay nga dëkk bul nangoo ñaaw ci loolu noonu yaa ngi dégg boo doonee dëkkee Géejawaay da ngay doon bañkat Fallou dëgg la lii mbubu bu ma yàlla solo la rek mën na ko simmi ëllëg solo ko keneen booy di leen topp mais man Fallou damaa dawul kenn kët geen Géejawaay dawuma kenn koo xam ne nii nga dëkk Géejawaay ngay bëre ma faral keneen doonu du ma def loolu nga naan doo xaw ma alima waaw du ma alima dunguru yaa ngi sib noo kumbaraay cook waaw ndax fi ma bëgg a dem la fi ma dëkkee yaa ngi sib damay wax waa Géejawaay nañ ñëw ñu dem stade doole li jël Lac de Guiers yaa ngi sib ak ndigal mi fay bëre ak dugaar pël budul Lac de Guiers sax dugaar pël sax war na tax Géejawaay gi yëpp jug dem stade ndax jàmbaar la macca tamit am na ci combat nee naa la kuy dem di wër ak yeneen mbër Cheikh Super Jamono ñu ngi lay ñaanal ndam tamit bu baax nee naa la kuy dem di dunguru ji feneen dañ lay bàyyee foofu ñu waa koñ boobu nañ ñëw supporter la